الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غير الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أمة شيخي واحضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر ñu ngi yemoon ci ak maarifa zawil wusuli wal maarifati wa tahqiqi wa tamkin koor googu ñi ko moom mooy ñi nga xamante ne dañoo jege yàlla ñi nga xamante ne dañoo àgg ci yàlla ñi nga xamante ne itam borom yi maarifa lañ ñi nga xamante ne itam borom dëggal nañ pay bi waaye ñu nekk ñi nga xamante ne itam borom tamkin lañ dégg nga ñooñu ñoo moom koor googu noonu mu teg ci na wa fi hada sawmi li haulai rijali fal ashhuru kulluha indahum ramadanun mu ne koor googu noonu ci góor yàlla yooyu noonu mu ne ñoom weer yëpp koor lay doon ci ñoom góor yàlla yooyu weer yëpp koor maanaam weeru koor lay doon ci ñoom daay man rek ñu ngi sujoot dégg nga sujoot boo xamante ne amut siggi dégg nga comme ni ko yàlla di waxee ci alquran wasjud waxtarib sujootal rek nga jege ma dégg nga moo laa ceer naa sante mu ne lim ci na moom mooy dégg nga wa ashhud bi shiddati qurbi dégg nga wa ashhud na nga seed wala wa ashhad na nga seede bi shiddati qurbi dégg nga ci sama tartaru jege la yow yàlla dégg nga min ko ci yow te comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñun ñoo la gën a jege sa bu mu xol bi dégg nga loolu mooy jege bi nga xam ne jaam bi mu ngi koy jegee boroomam yaa ngi dégg su boobaa jaam boobu su jot na su jot boo xamante ne amul siggi du siggi benn yoon yaa ngi dégg lu tax parce que jege bi nga xam ne moom la ko boromam jege moom la waxaat ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum dégg nga mu tegaat ci fi maqaadi sidqin inda malikil muqtadir dégg nga ñun ñoo leen gën a jege waaye ca baawu sidqu ba sidqu nag foofu ñu bëri war nañ ci bàyyi xel maqaama nubu wala dégg nga as sidqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom waaye siddiqu Seydina Ababakarin moo ko moom Seydina Ababakar boobu nag maqaama la ci Cheikh Tidiane mooy géeju wilaaya moom mooy siddiqu bi waaye sidqu bi moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu yëpp fu mu amee inda malikil muqtadir yaa ngi dégg inda malikil muqtadir mooy buur bi nga xamante ne mooy kattanal ku am kattan rek moom moo la kattanal mooy buur boobu noonu boo demee ci alquran nga dégg yàlla naan tabaraka alladi bi yaddihil mulku yaa ngi dégg kooku mooy malik bi nga xamante ne mooy borom qudra moo tax mu ne tabaraka alladi bi yaddihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun dégg nga foo ko gisee rek moom borom kàttan lay doon lu waral loolu parce que mboolem luy aalamul mulki ci loxoom la nekk te aalamul mulki mooy aalamul naasut nag mooy feeñu waayu zuhuru tajalliyaatu yàlla yëpp dégg nga zuhuru asmaullahi wa sifaatihi da nga fekk kooku ki taxaw ci maqaam boobu moom moo taxawee mulku moom moo taxawee malik boobu noonu dégg nga xamante ne moom moo taxaw ci maqaadi sidqin inda malikil muqtadir wax na ne wa fi hadisil qudsi wax nañ ci hadisul qudsi ana jalisun man zakkarani man maa ngi toog ak ki nga xamante ne mu ngi mooy tudd man yàlla mu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo koy tudd foofu nag sufiyanke yu bëri dañuy wax ne dégg nga yàlla waxtu wu nekk ki ko gën a jege wala ki mu gën a nekkal mooy ki nga xamante ne moo ki koy tudd lu bëri moo tax dee leen tudd yàlla lu bëri dégg nga parce que daf lay permettre nga nekk ak yàlla waxtu wu nekk te yàlla waxtu woo nekkee ak moom jamono ju nekk rek su yàggee moom moo lay nekk du yaa koy nekk dégg nga foofu nag su boobaa nga gis ne zikarkat bi lum namm rek loolu mooy liy am su boobaa moom la yàlla di wax ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun mbiram daal mooy su nammee dara rek mu nekkal loolu daal di nekk loolu mooy xaalu zikarkat da nga bëri na ñoo xam ne ñu ngi zikkar lu mel ni ki salaatul faati li maa ughliqa da nga gis ne suñ xaatire dara rek la ñuy xaatir du yàgg rek ñu gis loolu noonu wala ñu nekk di xalaat ci benn affaire du yàgg rek ñu gis loolu noonu wala ñu génti rek bu bët si teer ñu gis la nga xam ne moom la gisoon dégg nga loolu nag mooy ki nga xamante ne dégg nga moo nekk ak yàlla waxtu nekk te yàlla du gént moom dafay wone lépp lu mu wane rek mooy li am moo tax mu ne ana jalisun man zakkarani man maa ngi toog ak ki nga xamante ne dégg nga moom mooy tudd dégg nga wa qawluhu mu waxaat feneen ana indal munkasirati qulubihim li ajli man maa ngi nekk ñi nga xam ne ñu ngi toj seen xol yi yaa ngi dégg ngir man ñi nga xam ne ñu ngi toj seen xol yi ngir man mooy ñuy tudd yàlla lu bëri ba seen xol yi dégg nga toj dal ci yàlla dégg nga waxaat na fi itam ci alquran
wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wal asali dégg nga na nga tudd sa borom ci sa bopp dégg nga na nga tudd sa borom ci sa bopp loolu nag nit ñi war nañ ci bàyyi xel tuddal sa borom ci sa bopp wazkur rabbaka fi nafsika na nga tudd sa borom ci sa bopp ana naka la nit di tuddee dégg nga boromam ci boppam loolu da ngay dellu ci hadis yonantu bi moo la koy leeralal dégg nga man arafa nafsahu arafa rabbahu ku xam sa bopp rek nga xam sa borom léegi nag nooy def pour xam sa bopp dégg nga foofu na ngay tuddee yàlla ci sa bopp waxtu boo tuddee yàlla ci sa bopp tadarruan ànd ak toroxlu wa xiifatan ak ragal dégg nga fekk tudd bi du da nga koy feeñal ci kaw du da nga koy wax ci kaw comme ni nga waxee laa ilaaha illallaah ci kaw wala yaa allah yaa latif yaa jaamiu yaa nangam ci kaw déedéet li ngay tudd da ngay tudd ci suuf te kenn du la dégg dégg nga du loo xamante ne lu làmmeñ ji tudd la dégg nga moo tax mën a wadunal jaxari dégg nga minal qawli fekk sa wax ji ngay wax sikar bi ngay sikar wax la mais wax jooju duut wax joo xamante ne dafay génn ci biti dafay génn ci kaw yaa ngi dégg bil xuduwi ci boo xëyee dégg nga wala asaali ak boo gontee na nga tudd yàlla boobu tudd yàlla boo xamante ne da nga naan tekk yaa ngi dégg fekk yaa ngi dem ci yàlla yaa ngi xaatir ci yàlla sa xaatir bi yëpp mu ngi aju ci yàlla moom la bàyyi di junj ca wéyam ba naan yasiruna sayran fil majalisi fa ajaban bi seyril julusi yushbihuna suxuura ñu ngi dox bu gaaw dox boobu noonu lim ci namm mooy xaatir yi nga xamante ne yaa ngi dégg suuf yaa ngi koy ñu ngi koy dund ci yàlla yaa ngi dégg ñu ngi koy xaatir ci yàlla dégg nga loolu mooy dox yi nga xam ne ñu ngi koy dox bàyyi mu ne ñu ngi dox ba mu mel ni doj yi ni ñuy doxee yaa ngi dégg loolu xanaa yéemuwu leen ci ñoo xamante ne ñu ngi toog ba noppi fekk ñoom ñu ngi dox moo tax dégg nga seen wax jooju buñ xëyee ak buñ gontee nañ koy def mu teg ci ne wa hada zikrul xafi alxaali anil xarfi wa sawti huwa alqurbul xaqiqi Mawlaa Ceerno Sandem radiyallaahu anhu mu ne wa hada zikrul xafi mu ne tudd yàlla googu nga xam ne dafa nëbbatu nag yaa ngi dégg alxaali bi nga xam ne lu sori la anil xarfi ci xaraf maanaam tey boo waxee allah xam nga allah ay xaraf la boo waxee latif ay xaraf la boo waxee jaamiu ay xaraf la boo waxee bismillahi rahmaani rahim ay xaraf la léegi nag xaraf yooyu dégg nga mu ne tudd yàlla boobu ñu lay junj foofu noonu nga xam ne moom la alquran di wax ne wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa dunal jahri min al qawli bil ghudwi wal asali dégg nga mu ne foofu dégg nga xaraf amut foofu noonu wa sawti baat amu foofu itam loolu nag ban tudd yàlla la mu ne huwa al qurbu al haqiqi loolu mooy dëgg-dëgg dégg nga jege yàlla bi nga xamante ne mooy dëgg-dëgg jege yàlla mu ne wa hadihi taifa ja'alana allahu minhum dégg nga kuréel googu nag yàlla nañu yàlla boole ci ñoom dégg nga maa yafaluhu al abrar dégg nga xamante ne góor yàlla yi mooy li nga xamante ne moom lañ daan def dégg nga radiyallahu anhum dégg nga fa yaktubu aw fa yuktabu lahum alxasanaat dégg nga li nga xamante ne moom la góor yàlla yi doon def ñu bindal leen mbaax dégg nga in faalahu almuqarrabuuna fa sayiatun fi xaqihim ñi nga xamante ne dañoo jege yàlla ñoom suñ ko defee rek mu nekk lu bon ci ñoom dégg nga loolu mooy xasanaatul abraari sayiatul muqarrabina dégg nga maanaam nit ñu baax ñi la nga xamante ne moom lañ daan def bañ tuddee ko lu baax boo demee ci muqarrabuuna yi ñu jege yàlla dëgg-dëgg jege yàlla loolu lu bon lay doon ci ñoom loolu nag ñaa ci déggee waxu suufiyanke boobu doon wax ne rubba jawharul ilmi law abuuxa bihi la qila anta mimma yacbudu sana wala staxalla rijaalu muslimuna dammi yaraw na aqbahu ma yaatuna wa xasana mu ne bëri na xam-xamab yàlla boo xamante ne dëgg-dëgg xam-xamu wurus la bu riche la ci yàlla su ma leen ko waxoon mu ne di ngeen wax ne man jaamukatu xërëm la mu ne yéen ñi may déglu kon di ngeen wax ne jaamukatu xërëm la dégg nga lu tax mu ne kon dina dagan ci góoru jullit ñi ñu rey ma parce que dañuy yaakaar ne liñ leen indil ci mbaax man damaa ñëw pour yàq ko liñ leen indil ci mbaax mooy abraar yi moom mooy shariatu yaa ngi dégg waaye boo demee ci nitu xaqiqa yi ñi nga xam ne jege nañ dëgg-dëgg yàlla am na xam-xam bu ñu lay wax rek da nga yaakaar ne ñi ay xiifar lañ su boobaa lépp loo xamoon ci mbaax nga yaakaar ne mooy lu baax ci shariatu dégg nga loolu dafa ëlbatiku nekk lu bon dégg nga nekk loo xamante ni lu xaraam la tamaaman ci ki nga xamante ne moom mooy dund dëgg-dëgg xaqiqa moo tax Baay di wax ne dëgg-dëgg xam-xamu xaqiqa dafa nuru ak kéefër yaa ngi dégg loolu nag xam-xam la boo xamante ne yàlla daf ko def ci dënnu góor yi nga xamante ne yaa ngi dégg dañ koo jege moo tax mu ne maa yafaaluhu al abraaru
dégg nga fa yuktabu lahum alxasanaat in faalahu almuqarrabuna fa sayiatin fi xaqihim dégg nga ñi nga xamante ne buñ ko defee nit ñu baax ñi buñ ko defee ñu bindal leen ay lu baax yaa ngi dégg ñi nga xamante ne dañoo jege yàlla suñ ko defee rek loolu dafay nekk lu bon ci ñoom bi qawlihi dégg nga mu ne ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasanaatul abraari sayiatul muqarrabin maanaam mbaax ak góor yàlla yi góor maanaam abraar yi mooy nit ñu baax ñi dégg nga sayiatul muqarrabina loolu mooy mbon ak ñi nga xamante ne dañoo jege yàlla dégg nga kon da nga gis nekk dëgg-dëgg catégorie nit ñi ci yàlla dafa wuute parce que xasanaatul abraari sayiatul muqarrabina mbaax ak nit ñu baax ñi dégg nga loolu lu bon la ci ñu jege ñi yàlla dégg nga su boobaa ñan ñooñu jege ñi yàlla moo tax Baay di wax ne xam-xam ñooñu ñu jege ñi yàlla ñooñu nga xam ne àgg nañ ci dayoog dëgg-dëgg àgg ci yàlla seen wax seen xam-xam dafay nuru ak kéefër yaa ngi dégg moo tax mu ne wax xaqatu saw mi dégg nga mu ne dëgg-dëgg koor wa tarku maasi wallah mooy nga bàyyi lépp lu duhut yàlla dégg nga tarku shuhudin la tarku wujudin mu ne nga bàyyi ko nag fekk yaa ngi seede li nga bàyyi dégg nga waaye duhut nga bàyyi ko bàyyi am yaa ngi dégg tarku wujud masalan nga bàyyi fii li fi nekk yaa ngi dégg li fi nekk itam du tax mu jóge koo fii nii yaa ngi dégg fekk mu ngi fi dégg nga waaye daf ko da nga koy remplacer ak leneen lan nga koy remplacer mooy seede ne dara nekkut fi lu duhut yàlla dégg nga donte li fi nekk mu ngi fi yaa ngi dégg waaye da ngay seede ne li fi nekk dëgg-dëgg nekkut parce que yàlla rek moom moo nekk te dëgg la parce que yàlla li yonentu waxoon rek kaana laahu laa shay'a maahu yàlla nekkoon na fi dégg nga te nekk fi ak dara imaam Ali nekk wax wal ana ala ma alayhi kaana ba te yàlla rek fi nekk te nekk fi ak dara kon li fi nekk nga yaakaar ne lu nekk la duut moo nekk waaye dafa nekkee ci nekk ak yàlla moo tax nga yaakaar ne moom moo nekk te dëgg-dëgg yàlla rek moom moo nekk kon loolu jar na bàyyi xel dégg moo tax mu ne tarku shuhudi la tarku wujudin dégg nga tarku shuhudin la tarku wujudin maanaam bàyyi ci seede ne nga seede ne dara nekk fi lu dul yàlla waaye bu duut ne nga bàyyi ko ci am bi dégg nga am bi mu ngi fi dégg nga waaye duut moo am dégg nga mu ngi amee ci am ak yàlla yaa ngi dégg loolu moo tax li fi nekk mënta nekk lenn lu duhut yàlla moo tax mu ne faf xam na nga comprendre